Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff di CTO gawoon lañu l'Observateur ne moo fa xew du jàmm ubbil yéenekaay bi service urologie ba fa nekk malade yi ko soxla am nañu soxla intervention chirurgicale yi dafa bloqué ndax machine ba ko fay def yéenekaay bi ne nañ dafa paan boobaak léegi ëpp na ñetti weer journal bi boole ko ci kàddu yi leeral yu mu jëlee ci docteur Issa Labo moo jiite service urologie bu hôpital Idrissa Pouye ak bloc opératoire ba nee na leen appareil bi ñu naan HLPC hôpital ba musu ko am benn structure privée moo leen daan abal bosam semaine bu nekk fi ñu nekk ni réew mi nooyeetul Sud Quotidien moo ko bind ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne li aj nokkik Sénégal ba ñëpp na ñogg mel ne ku toog cib nen moo di xaar gi ñuy xaar tey ji ci àjjuma ji dogal yi war a bàyyeekoo ci cour de justice bu CEDEAO ak ci cour suprême bi ci réew mi jëm ci mbiri Ousmane Sonko Les Échos nañu tiitaange am na ci dëkk bi tey la cour suprême war a joxe ab dogalam ci rajo gi ñu rajo woon Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñuy annoncé ay manifestation fu nekk Ousmane Sonko ma ca kaso ba yéenekaay bi nee nañu sàkku na ci askan wi ñuy résister ndax nee na leen li ñuy xaar ëllëgu Ousmane Sonko wékkewu ci waaye ëllëgu askan wi yëpp ci wékke journal bi nañu yëngu-yëngal yi ñuy ragal mu am ci réew mi moo waral école yu bari ci réew mi tey jànguñu Dakar Dem Dikk moom it gaare na ay watam ngir bañ ko koo yàqal gouverneur ak préfet aaye nañu njaayum essence ci biteel ak circulation de roues yi mu di ay moto ki scooter fii ba minuit journal bi dem na ci ay quartier ci Dakar yoo xam ne askano fa nekk taxawal nañu ay comité ngir défensal seen bopp ba ay manifester du fa am li am ci dëkk bi bésub tey journal bés bi le jour mi ngi ñuy wax ne mooy benn bés bu ñuy xaar ñaari verdict Walf Quotidien ko moo taxit mën nañoo dund ci réew mi àjjuma ju tàng jër vendredi de feu Le Quotidien tudde ko attente suprême mi ngi ñuy xamal ne tey la cour suprême di joxe dogalam ci recours ba fa état bu Sénégal yóbboon jëm ci mbiri Ousmane Sonko kaddu Ousmane Sonko ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne maa ngi wéy di réclamer sama libération dañu koy libéré am duñu ko libéré ak lu ci mën di xew le témoigné nañu àjjuma tey ji àjjuma ju am solo ci ëllëgu politique am moom Ousmane Sonko journal L'Info bind ne Ousmane Sonko mi ngi jëm ci tournal bu am solo ci carrière politique am tey ji ci lay am lu leer nañ ñi ci ndax dañu koy dugalaat ci liste électorale yi am det ci jamono ji ñuy xaaree dogalub cour suprême ak bu cour de justice su CEDEAO ci mbirum Ousmane Sonko réew mi quotidien ne nañu moom day mbiligi di Ousmane Sonko defaat na beneen appel à la résistance tribune ne ko ci biir kaso ba mu nekk fa la ko defee conseil présidentiel bi ñu doon def démb ca Kaffrine ci la Soleil national xëy dik njiitu réew mi Macky Sall moo ko jiite woon la ñu tënk ca ndajama journal bi nee nañu mooy ab programme d'investissement prioritaire ngir diwaanu Kaffrine diggante 2024 jàpp 2026 700 milliards lañ ca fas yéene dugal enquête dina kay nañu xawma ku ca nekkul de waaye président Macky Sall moom ma nga ca tournée économique yi muy def ci réew mi moo ko may muy jël avance ci gaay te fu mu ciy dem day gàddu ci loxo Amadou Ba wuute ku koy campagnal l'observateur nañu moom président de la république Macky Sall ma nga woon démb ca Kaffrine diggée na fa 700 milliards tey jii nag ma nga jëm cëb dëkkam di Fatick fa la war a tëjee tournée économique am bi Tribune gis ne Macky Sall dafay tàggatoo di wër di digge ay milliards fu mu dem digge fa milliards yu dul jeex digge na ba digge 1932 milliards te wóoru ko ne dana ko def li mu waroon def jamono ji journal Tribune gis na ne mooy wër di def ab bilan dëkk bu mu ca dem wax la mu fa def ñu def demi tour dem ci journal Le Mandat politique bokk na ci mu xëy ci xëtamu njëkk ak responsable politique ba ca war a fondé di jibisi taxawaayam ci wutum parrainage la ñu journal bi xëy di xibaar ba dañuy wax ne moom inspecteur des impôts bi collecté na lu toll ci 5167 parrainage boole kook di ratisser large ngir seen candidat bi di Amadou Ba candidat beneen ci élection présidentielle yi 2024 yi di Mamadou Yatassaye ci Point Actu ma nga fay wax ak ndawi réew mi di jeunes yi jël gaali loo cuy di mbëkk wutali bitim réew mi ngi leen di ñaan ñu dakkal ko bañ di tayli seen bakkan mi ngi ñaanit askan wi ñu wooteel ko ngir ñu gàññeendoo ensemble ñun ñëpp nañu daje ci libération mi ngi ñuy xibaar ne waa ji di oustaz Omar Sall defeere woon nañu ko démb waaye jotutoo gisee ak juge bi tey jii ci lay delluwaat démb retour de parquet lañu ko def waaye su moytul ab dossier instruction la jëm ndax libe mi ngi ñuy wax ne am nañu ay xibaar yu leen xamal ne parquet bi décision bi mu jël mooy ubbi ci ab information judiciaire